sëriñ bi bataaxal bi mu njëkk a yónni maam Thierno ci gouverneur Moutet mi nga xam ne moom lañ doon woowee borom Ndar fa la ko maam Thierno waxee woon ne ko leetar bii sa loxo sama loxo wala ma delloo ko. ba ko gouverneur dalalee la ne ko neel sa mag gi fii ak ñaari fan su wuy siwul fuñ ko fekk danañ jël bakkanam. borom Daaru Muxti ne ko ñu doyloo yàlla daal di dem. waaye Moutet daal di yónni maam Abdouloo ci commandant bi nga xam ne moo nekkoon Louga ngir ñu dem Mbàkke Baari jëli sëriñ bi. ñaareelu leetar bi mooy bi borom daaru jóge Ndar jëm si Mbàkke Baari fekk maam Abdouloo jóge Ndar dem Louga ngir wax li ko gouverneur yónni. gouverneur Moutet jox na ko ndigal ngir mu dem Mbàkke Baari jëli sëriñ bi. fekkoon na borom daaru ak si Mbàkke Baari ba wax ak sëriñ bi la mu waxante gouverneur Moutet ca Ndar. ci la ko sëriñ bi joxewaat beneen leetar ne ko na dem Louga jox ko commandant xamal ko ne ko maa ngi ñëw jarul muy ak si Mbàkke Baari. ba maam Thierno di dem Louga nag ci la taseeg tubaab bi jeewal foofa la maam Abdouloo doon soppee waxi borom daaru yi ngir jaxase sëriñ bi ak tubaab yi bëgg rek ñu jàpp sëriñ bi. maam Thierno wax tubaab bi ne ko damay wutali ku ma traduiral sama bopp kii doyuma. ci la dem woowi ku ñuy wax Baryaan Jaw ngir mu tekkil ko li muy waxante commandant. foofu la maam Thierno waxee commandant ngir mu xaar fii sëriñ bi jeewal te bañ a agsi Mbàkke Baari. xëy na li ci borom daaru jublu woon mooy su agsee Mbàkke Baari ak seeni soldaar fitna mën na faa am ak taalibe yi. commandant bu Louga nangul loolu maam Thierno toog jeewal xaar sëriñ bi. 10 août 1895 18 safar bi maam Thierno agsee Mbàkke Baari ba xamal sëriñ bi ne ko commandant mi ngi koy xaar jeewal bis boobu moo dëppoog bis bi sëriñ bi am ndigalul boroomam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di bisub 18 safar. borom daaru daal di wàcc fas wam waroon jox ko sëriñ bi mu war ko ngir dem ci liggéey bi dénk ak njabootam ak yoon wi borom Daaru Muxti daal di dem. ci la taseeg tubaab yi jeewal. ba tey Mbàkke Baari sëriñ bi dem ci géej gi maam Thierno des Mbàkke Baari ak njaboot gi ngir dafa tàmbali woon mbay. teewul commandant yónni ay soldaaram ñu ak si Mbàkke Baari ni maam Thierno commandant nee na nga jóge fii Mbàkke Baari fii ak fukki fan ak juróom wala lu ko mooy dinañ rey njaboot gi lakk kër gi. maam Thierno tontu leen loo xam ne duñ ko fàtte ba mukk ne leen jóge gi moom dinaa ko def ndax sëriñ bi neewoon na ma foo ma mën a yore la njaboot gi rek baax na waaye li ngeen wax na da ngeen rey njaboot gi moom du mën a am mukk lu dul ne da ngeen a njëkk ci man ba noppi jéggi ma soo ko def loolu. soldaar sa mer ne ko kon toxul num la neexee ak saa yu la neexee daal di dem seen yoon. Mbàkke Baari samedi le 10 août 1895 sëriñ bi tàggatoog maam Thierno dénk ko kàddu yi ni ko Thierno rikka na nga muñ rikka na nga am jom rikka na nga gore. sëriñ bi dem na bàyyi ko njaboot gi ak yoon wi mu wéet fa lool war faa toog àggale mbay mi nga xam ne tàmbali woon na ko fa ak li ko gouverneur wax ni ko na fa jóge balaa yàgg. maam Thierno nekk fa di bay ngir am lu mu dunde ndax sëriñ bi digaloon na ko ne ko del bay. tax na keroog bi ko sëriñ bi wanee ginnaaw ci la maam Thierno jël kaamil bi ko sëriñ bi joxoon jox ko sëriñ Mandumbe ne ko nag ko weccikul te jëndal ma ci dugub ndax ren jii lay mujjee wax dugub ñaata. ginnaaw bi maam Thierno jóge na Mbàkke Baari ànd ak njaboot gi dem Mbàkke Bawal waaye dañ ko faa xatal lool ngir ragal tubaab bi xëy na dañoo jàppoon ne comme yóbbu nañ sëriñ bi rek ku jege njaboot gi ñu jàppale la. ci lañ ko fa beral ci wetu dëkk ba ak mbay dee ngir bëgg mu tumuraanke fa mu sanc fa di bay ak a jàngal njabootu sëriñ bi di leen yar mbokk yi ak waa dëkk ba di leen reetaan ak a ñaawal. maam Thierno ak tumuranke ga foofu ñu beroon maam Thierno ci wetu Mbàkke Bawal tumuranke woon na fa lool wéet fa lool ñàkk dëkkuwaay tax na daana defar am sàq su guddi jotee mu fanaanal fa njabootu sëriñ bi moom ak njabootam ñu fanaan ci bitti ngir luy loore bu ñëwee dal seen kaw te njabootu sëriñ bi mucc. sëriñ Saayu moo ko nettali. foofa itam fa la ko feebaru peste ba fekk magam jum bokkal ndey ak baay di sëriñ Ahmadou Dam Faati génn àdduna ak sëriñ Mouhamadou Yadali di doomi sëriñ bi lu mat juróom-ñett ci taalibe faatu. waaye ba feebar ba duggee sëriñ Mouhamadou Moustapha ak sëriñ Baara ñu wopp bay waaje génn àdduna ci la maam Thierno taxalikook sagoom keroog la maam Thierno mos a jooy ci dundam. maam Thierno julli ñaari rakka daal di ñaan boroomam su njabootu sëriñ bi noree faatu ci ginnaawam na nga jël bakkanu soxna Faati Isa wala doomam yim jota am te njabootu sëriñ bi dund ndax bëggul mukk sëriñ bi dellu si mu koy wax njabootam gi mu ko dénkoon jóge nañ fi. yàlla sunu boroom wéral leen ba nee nañu sëriñ Baara ci la jële tëlee waxam ju set ji. ginnaaw loolu maam Thierno dafa listixaarlu ñu xamal ko ni daa war a jóge fii mu nekk ci Mbàkke mooy fi ko feebaru peste bi sonale. ci la dem sanc fu ñuy wax nguy ngura nekk fa ak njaboot gi di leen yar ak a jàngal di leen tarbiya. yoon wi di gën di dolliku teewul loolu lépp mi ngi dund ci coono yu metti waaye mu muñ rek ndax sëriñ bi waxoon na ko
foofu itam ci nguy ngura yónnee nañ fa maam Thierno benn leetar ne ko sëriñ bi génn àdduna. leetar boobu nag am na ñu ne tubaab yi ñoo ko bind, am ñu ne ceddo yi ñoo ko bind, bëgg maam Thierno tasaare mbooloo mi ak njaboot gi. keroog ba leetar ba egsee njàqare bari woon na fa lool ndax weddi ko yombul woon. toog nañ ay at gisuñu dara mbaa ñu dégg dara ci sëriñ bi. ñu bari itam gëmoon ko ba tàmbalee sàkki pexe. am ñu reetaan borom daaru naan sax moom fan la nar a jëmeek doomi sëriñ bi ngir lim nekkoon tuut tànk toll ci fanweeri at ak yu teg. keroog ba coow li baree soxna Faati Isa weddi leetar ba xamal sëriñ Mor Jaara ak maam Thierno ni leen waxuñu dëgg, sëriñ bi jógewu fi ndax moom neewoon na ma moo may dugal ci bàmmeel su ma faatoo te moom lu mu wax dina ko def te man maa ngi nii di dund. kon tubaab yi waxuñ dëgg. ñu soog a ànd ak dal daal di gëm soxna si. soxna Faati sax teg na ci ne maam Thierno sa mag gi sax boo sàkk woon wax ak moom tey jii di ngeen wax ci baatin. am na ñu ne dégg nañ maam Thierno di waxanteeg sëriñ bi ci guddi gi, waaye loolu mbiru baatin la. borom daaru itam coono yi mu nekke woon yépp daan ko jànkonteel daan ko dund, teewul bis bu set daana wàccee ñaari kaamil ak junni salaatun tunajjina ngir ñaanal sëriñ bi mu dellu si ci réew mi. ñaan googu ba tey jii waa daarul moxti ak waa daarul manaan bu sëriñ Cheikh Awa Balla dañ koo sunnaal di def limub kaamil yooyu ak salaatun tunajjina yi bis bu yàlla sàkk. ginnaaw bi ba tey foofu ca nguy ngura ci la sëriñ Abdoulaye Ndour jóge Gabon ci sëriñ bi mu yónnee ko leetar yu bari ci maam Thierno. am ci leetar yi sëriñ bi ne ko na sanci guy tàggoo te tudde ko daarul mannaan. bi Abdoulaye Ndour di demaat maam Thierno da koo joxaale kaamilu sëriñ Mourou Moustapha ak addiye ju bari jox ko sëriñ bi ca géej ga. ginnaaw bi Abdoulaye Ndour delloo te borom daaru joxoon ko yóbbante yooyu jëmoon ci sëriñ bi, maam Thierno sanci daarul mannaan bënn fab teen di jàngal njaboot gi ak di leen tarbiya. yoon wi di gën di dolliku, taalibe yi di gën a gëm sëriñ bi. mu amoon coow ak pël yi ñu tooñ ko rey ay taalibeem tëj jawrinam. mbaaxaan di ko woolu ca tribunal bu njaareem ngir saytu mbir ya. coow la bari woon na lool waaye yàlla mujj naa seral mbir ma. mu nekk daarul manaan di jàngale ndax maam Thierno ginnaaw bi ko sëriñ bi jàngalee ba mu mat sëkk da koo samp digal ko muy jàngale. ba ñu raw ci yoonu murit maam Thierno moo leen jàngal boole kook jafe-jafe yi mu nekk woon yépp. borom daarul moxti moo jàngal ñii ku ci mel ne sëriñ Mourou Moustapha, sëriñ Mokhtar Bintaloo, sëriñ Mor Roqaya Busa, sëriñ Mouhamadou Fadal Mbacke, sëriñ Massamba Mbacke, sëriñ Baara Mbacke, sëriñ Mabanje Ndiaye, sëriñ Cheikh Coro, sëriñ Balla Coro, sëriñ Momar Sey ñu koy wax Lamp Njàmbur, sëriñ Samba Astu Diop, sëriñ Moussa Sey, sëriñ Mourou Mokhtar Diop ak ñeneen ñu bari. borom daarul moxti nekk daaru manaan sax ci ndigalu sëriñ bi ba ci atum 1902. sëriñ bi dellu si jóge ci tukkib géej ga le 11 novembre 1902 la sëriñ bi jóge Gabon egsi Dakar gisa fak maam Cheikh Anta ak Cheikh Issa Diène. bi mu jëlee saxaar gi bi ngi dem ba tollu ndànd mu wax Cheikh Issa Diène ne ko demal daarul manaan woowali ma maam Thierno mu ñu tasee Ndar. bi maam Thierno di ñëw ànd naag lenn ci njabootu sëriñ bi ku ci mel ne Cheikh Moustapha Mbacke moom mi ngi ci woon. bi sëriñ bi egsee Ndar mi ngi gisee ak maam Thierno bisub altine le 17 novembre 1902 dëppoog fukki fan ak juróom ci weeru Saxbaan. bis boobu la sëriñ Fallou joxoon ndigal sëriñ Modou Awa Balla ngir ñu koy màggalal maam Thierno. keroog sëriñ bi ak maam Thierno bi ñu gisee lëngoo nañ lu yàgg ba nee nañu maam Thierno génne na fay rongooñ. sëriñ bi di jàng alxuraan. keroog ñoom ñaar ñëpp bokk nañu julli timis ak gee ak fajar kenn ñetteelu leen. keroog sëriñ bi bég na lool ci maam Thierno ba ne ko Thierno li nga ma defal te dara yàquwu ci ak ni mu rafete su doon yaa dem man ma des fii ndax dinaa ko mën a defee nii.